mais xam ne Sénégalais yi xamuñu fansam yi xamuñu mag ñi ñu ci bëri dañ koy yërëm sama papa dafa gaañu amu wéeruwaay kërëb léegi ci conscience sénégalais yi lay joué pour indi loo xamante ne ñi dañ naan léegi bu nit ñi waxee te xamuñu après léegi moom ñi koy défendre ak techniciens yi génne non lii affaire bar télé la affaire yooyu ñi daan ne en ndekete kon boobu ba léegi li ngeen doon wax da ngeen doon tooñ Wally Seck te yàlla xam ne tooñu ko ndax boo xoolee drapeau LGBT mooy t-shirt bi mu sol nii da ko sol yéeg concert fii drapeau LGBT mooy Lacoste bi mu sol nii yëre gu jigéen mooy yëre bi mu sol nii xool leen yëre yi body yi dàll yi dafa am ay style góor jigéen yëre yoo xam ne yëre góor jigéen la dafa am ñu ko artistes yu ñu koy jox ñu ko sol di ko promouvoir ñun ñu nekk ci àdduna bi xam li xew depuis 2016 ñi ngi xeex ak Wally Seck ci lii nii pour mu bàyyi di ko promouvoir xam nga ji nit góor jigéen loolu ñeme yàlla parce que nit boo yow mënoo di nit góor jigéen te jàpp ko mu def góor jigéen mais kuy promouvoir homosexuel maanaam koo xam day dooleel góor jigéen di sol seen yére di sol seen drapeau di ko représenté kooku moom mën nañ koo xamee moom te ñun dofuñu ñun ci dëkk bi lañ dëkk xam nañ li xew foogu xam nañ li xew seen soirée yi gis nañ ngeen di lëkkaloo góor jigéen ngeen may xaalis di promouvoir affaire góor jigéen ñu koy xeex ñu li ñuy xeex xam nañ ko am na ñoo xam dañoo dawee ci xeex bi nag ndax 2015 2016 2017 2018 2019 2020 2021 mi ngi bëgg def juróom-ñaari atu yàlla ñu ngi xeex ak yow te yow xam nga loolu man xam naa ko yow xam nga ni xamante nañ donc kon man pour man du raison pour nit ñi pour ñu mun ñu nax ci yoo xamante nit ñi xamuñu bëgg ci profiter ci xeex bi drapeau daa am lu muy représenté alors